ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60. ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. lii lan la nii lan ngeen jublu ak lan ngeen def nii tey ci ndog yi. non dañoo fas yéene pour def weeru koor bi nii pour jox ko bokk taalibe su mbokk taalibe yi dafa leen jàmm kanam waaw. chaque année da doon am quoi gis nañ ne daaw jéeg amoon na mais daaw corona bi moo ko téewoon ren mu amaat ren dafa gën a yokk wala. waaw ren dafa gën a yokk dafa gën a yaatu. dafa gën a yaatu waaw kontaan nañ trop waaw. waaw lii lan ngeen def ba taxawal ko da ngeen koo maajaal wala da ngeen di takkale dërëm ba mu toll. waaw dañ doon maajaal di takkale dërëm lu si waaye am Baay Faal yi nii bokk boole ko def ko pour dëggal ko Baay Faal yi dégg mbokk taalibe yi rek koor gi moo daral def lii. macha allah. Baay Faal bi ziar naa la. tur bi naka la. Moustapha la. Moustapha ñu gis leen chaque année ngeen di def lii initiative bi lan la ak lan ngeen ci jublu. mais lépp pour jaamu yàlla yi la rek pour jaamu yàlla yi ak suñu borom bi nga xam ne moo waral lii ak Seerafa Sëñ Bamba lii yëpp ñoom la lépp ci jaami la jëm rek xewal yëpp ci jaami la jëm rek kon lii mooy wane àdduna dañoo war a bokk ndey war a bokk baay àdduna amul solo loo fi gis dafay jeex lii rek doo koy firndeel koor gi foo romb ku ne ngi teg ku ne ngi moo la Sénégal dañoo war a booloo doon benn bokk ndey ak baay te parce que ñoo bokk ca Adama Kawa lii rek Adama Kawa la ñëppay ñëw jàpp ci mu rafet ñun nag ñooy artiste yu koñ bi nag moo waral la ñuy bàyyi lépp ñoo teewu jàpp ci Babou Ndiaye nag suñu grand la suñu baay borom baax la moom lum ñu war la lañ ci wuyu incha allah kontaan nañ yéen nag seen liggéey kontaan nañ ci trop. macha allah Babou moom sax booy la mais li du kese la quoi. waaw moom yàlla mam fayam daal na ko yàlla fay xolam yéen nag yàlla na leen yàlla fay ndax parce que da ngeen bàyyi seen lépp ñëw teew fekkee lii di filmer di introsé en tout cas yal na seen jàmm yàgg daal Serigne Touba moom fayam moom yal na leen yàlla fay jaajëf faay. man instant mbuus bisaab la ñuy defar nii rek gars pour séddale ko gars yi ndogu bi nii. lii chaque année ngeen koy def initiative bi lan ngeen ci jublu nii. lii lu baax rek. waaw ndax nit ñi ñuy jox nit ñi loolu kese la ci jub def lu baax rek waaw. delloo ziar bu baax. ma gis la tey ngay mbuus bi naan yaa ngi mel ne ko ànd ak yaram bu tàng. waaw lii kontaan rek lii dafa neex quoi xew la say mbokk ñëw dafa neex quoi benn saa mais dañuy ñaan def benn ay yàlla mooy loolu lépp si moyen bopp la ñuy demee ñaan yàlla autorité ñëw jàppale ñu waaw ba sax ak ñu koy feete. lan moo doon seen tànk fii tey ak lan moo tax moo waral teewaay bi fii ci ndogu yi. waaw teewaay ndogu bi moom Horatio suñu grand frère la suñu mag la suñu xarit la di mbokk Petit Baboy mi bu nga ko xamee ne yàlla tey Petit Baboy mi moo tax ñu xam ko waaw moo ñu fi moo tax ñu teew si bis bi waaw di ko ñaanal mu yokk fi rek te wér yaa ma gën a xam ñu fekkee ko ay déwéni déwén. noo gisee lii nag ay ndaw yoo xam ne dañoo dajaloo di def ndogu solidarité chaque année. waaw dëgg la lii moom geste bu nice la di wane ne waa Yeumbeul moom liñ nekkoon démb ba tey ñoo ngi ci waaw lu fu baax la gars yi di ñu séntu te booba léegi ñoo ngi ci waaw affaire bi rafet na trop ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm nag gis nañ taxawaay bu baax a baax baraaba. Petit Baboy maa ngi lay ziar ku la gis xam ne Petit Baboy la. ndaw la dëgg lépp dëgg. waaw ñu gis na tey da ngeen a ñëw fii fas yéene ànd ak ñoom Horatio Baba Ndiaye ci ndogu solidarité yi lan mooy initiative bi ak lan moo ko waral. dëgg la Horatio moom waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu ñëpp rek seen wàccuwaay Horatio moom suñu mag la suñu xarit la luñ nekk rek moom da ciy nekk comme moom bu xewlee ñun dañuy ñëw bu soobee yàlla te li nekkul gëlët yàgg na kaa def waaw bu ko neexoon du ko def ndax nit woor ba ngoon nga yëkkat benn tàndara moo la jox ko loolu yoon bu ci nekk kenn xamul lu toll waxuma laat ngay jël ay ndogu ay xeetu ay gàtt lu def nga koy rey ngir nit ñi bëgg da ñaan yàlla yokk yiw gi nangu ñaan yi mu nekk ay bis si barke Serigne Saliou Mbacke waaw ak loolu bi personne ñu gis ne yow lutteur nga bu njëkk boo doon wax Yeumbeul ne caaro yi nit ñi seen xel ci agression lañ doon dem wala leneen mais jamono bi boo nee Yeumbeul ne caaro yi solidarité rek la xelu nit ñi di dem. dëgg la noonu la demee xam nga Yeumbeul ak caaro yëpp benn la te ñun ñëpp luñ tax a jóg mooy dimbali suñu ndey ak suñu baay mais xam nga nit ñi ñoo xaw a doy waar rek léegi dañuy jël doomu aadama di ko dëkkal moom di dëkkoo fi te nit ñi dépassé nañ cadre boobu
fii lu ñu nekk mooy fulla ak fayda ak jom liggéey góorgóorlu dimbali suñu ndey ak suñu baay ñun jeunesse ñëpp loolu la ñuy dox fii nii loolu la ñu di ñaan ñëpp rek ku bëgg sonn yàlla nga jariñu ku bëgg dimbali sa ndey ak sa baay dem yàlla dimbali lépp antu ci barke Serigne Saliou Balla sa jaajëf Petit Babou kontaan nañ jërëjëf maa ngi ziar delloo ziar tur bi naka la Mor ñu gis la nga accompagné nii Petit Babou yi ngeen ñëw ci ndogu yoo xam ne tey Baba Ndiaye du Horatio moo koy def ban mooy initiative waaw kontaan rek parce que ñu ay doomu yëmbal la doomu yëmbal moom bu wootee ñëpp war a teew te Baba Ndiaye doomu yëmbal la te mbër sa suñu doomu nee la yaa ma gën a xam moom lañ accompagné yaa ma gën a xam yaa ma saawan baawoon rek daal yëmbal rek la ñuy jàppale sa kaw sa kanam rek waaw yaa ma gën a xam jëwriñ ziar naa maa ngi delloo ziar tur bi naka la DJ Prési DJ Prési xanaa rappeur nga non man duma rappeur animateur la Télé Musique Sénégal tey ñu gis la nga jóg ñëw fii initiative bi nga xam ne waa yëmbal yi jël nañ ko rawatina Baba Ndiaye ñu ñëw fii tey di taxawal ay ndogu yoo xam ne chaque année lañ koy def initiative bi lan moo ko waral waaw dañuy am mbégte ak contentement parce que Horatio c'est notre grand frère ci métier bi ñu nekk moo si mu nekk nit ko yëg doomu aadama donc bu wootewee ci initiative bu mel nii muy action sociale ñun ñëpp ko war a teewal ñun ñëpp ko war a dooleel parce que tamit action sociale moom ñëpp la war ñun ñëpp ko waroon def ku nekk war nga ko def sa koñ moom nag bu ci wootewee di doomu banlieue bi ñun ñëpp xam nañ ni moyens yi demeewul noonu mais jëmm ji moo am solo ñu teewal ko dooleel ko loolu laa rafetlu nañ ko loolu macha allah. mais en tant que animateur li ma laaj Petit Babou yi laa lay laaj bu njëkk bu ñu doon wax ne yëmbal wala caaro yi xel yëpp ci agression la doon dem mais léegi fu ñu ko tuddee solidarité la xel nit ñi di dem waaw loolu moo seetlu suñu xol ñun ñëpp parce que bu njëkk ñëpp dañ doon daw banlieue bi mais tey gis nañ ñëpp a ngi daw di ñëw ci banlieue bi parce que wane nañ beneen image mais nag li ko waral moom mooy suñu genre gi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk di porter le flambeau genre Horatio yi genre Petit Babou yi porter le flambeau wane ne banlieue du violence kese donc loolu mbégte la satisfaction la moo tax damay faral di wax naan banlieusard amatul mais banlieusard moo am donc sant nañ ci bu baax a baax di woo ñëpp ci di lancer appel ñun ñëpp ñu delluwaat ci dynamique boobu noonu ñu rafetalaat banlieue bi ci taaralaat ko ba lépp mën a jëm kanam macha allah. jaajëf bëgg naa la mon frère merci beaucoup. ziar naa la. yàlla na ziar. ñu gis initiative bu rafet bi di am chaque année ngeen ciy taxaw lan moo ko war. ndeysaan di ko rafetlu rek parce que Baba Ndiaye moom dafa nekk nit ku baax. grand boo xam ne dafa respecté ay rakam te nit boo nekkee ci gox respecté say rak dafay jaadu looy def rek ñu bàyyi lépp lu ñuy def ñëw ci wallahi lazim buñ ko yegee yàggul mais initiative bu rafet xam ne li dafa rafet te ñun ñu yëmbal ñoruñu may yëmbaluwaa 100% yëmbaluwaa muy sama mag ñu bokk li ñuy def donc c'est très normal ma bàyyi suma yitte ñëw franchement loolu ma mandi woon. solidarité bi nii nga xam ne chaque mois de Ramadan ngeen koy def. gis nga weeru koor moom lu ci waay def rek yàlla sunu borom moom moo la koy fayal boppam donc yaakaar naa noonu rek la demee quoi franchement parlant di ko rafetlu nag wax dëgg yàlla di ko rafetlu ndax initiative bu baax la te lu baax moo jar a roy sama benn maam daan ko wax naan lu baax dañ koy fësal waaye lu bon dañ koy nëbb kon nag lii lu baax la foog ñu fësal jaaraama yéen aussi tamit. ñu gis ne Horatio tey Baba Ndiaye ak waa koñ bi yëpp waa yëmbal dañuy def chaque année ndogu solidarité corona jaaroon fi yàqoon ko mais ren dafa mel ne affaire dafa gën a rëy yow loolu lan moo ci sa jàngat ak noo ko gisee. waaw am ci kontaan am ci mbégte ndax Baba Ndiaye Horatio moom bon social moom da cee yàggu quoi vraiment te bis bu toll nii dañoo bëgg yëmbal yëpp autorité yëpp dañoo war a génn jàppale ko dooleel ko ndax nit ku woor ngay defar ay ndogu di ko jox loolu jàmm yàlla bu rëy la te yaakaar naa day gën a yaatu ñu ci am mbégte en tout cas boo gisee suñu teewaay ñun ñu ngi def Géejawaay teew fi suñu mbokk artiste la ñuy bokk métier bi di bokk di liggéey te bu nekk grand boo xam ni il est disponible xale da koy déplacé mag da koy déplacé xale bu ndaw sax da koy déplacé loo ko ci mën a woo du la gàntal day ñëw te yaakaar naa ne ba muy xew gars yi xewuñu ba muy génn booba gars yi génnuñu waaye dafay def geste bu noble nit ku ci ne olof ne na ku la yëg ku nekk war xam ne moo xam lu koy olof di waxee di dégg yoon bu baax mais en tout cas daal di nga am mbégte di am contentement bu baax a baax di wax ni yàlla koy yàgg di feeta ay at yu bare nit ku baax la. te yéen lan mooy seen initiative bi tey ba ngeen jël ñëw taxaw fi ci ndox yi. bëgg a jàpp bu baax rek parce que joxe ndox moom dafa nekk loo xamante ne nii lu baax la mooy loolu gis nit koo xamante ne dafa wol suba ba ngoon nga jox ko mu ndogu loolu lañ ci am tiyaa bu bëri. yéen yéen a doon togg yi wala. ñoo doon togg yi kay. est-ce que mën ngeen togg. yii togg rek la ñuy def boo ñu xoolee xam ne togg rek la ñuy def. Ziar naa la. tur bi naka la. Mia. Mia lan moo doon initiative bi tey ak yow lan moo la andi fii. man Horatio moo ma fi indi en fait amoon groupe WhatsApp léegi ñu ne woon dañuy def ndogu moom mu ne day def daal di ne pourquoi pas duñ ñëw boole lépp loolu moo ñu ñëw moom tamit daal di xajal pour ñu bokk voilà je suis là li nga bëgg wax boo ko reetaanee rek lan ngay wax.
mais ñu gis na lii quand même solidarité la nit ki woor ba ngoon nga jox ko mu lekk. waaw loolu lu baax la parce que doomu aadama même bu dee du woor sax joxe ñam dafa baax dafa am ñoo xamante ni dinañ woor ba ngoon ñu gis ko mu lekk mais benn jour bi mën nga si am tiyaaba bu bëri. merci Mia. jawriñ ziar naa la. delloo ziar góor yàlla. yow da ngaa bokk si groupe WhatsApp wala da ngaa dëgg yëmbal. waaw dama bokk ci groupe WhatsApp bi ni ñëpp ñëw fii tey jii ndax li ñu gars yi boole ak li ñu wax mu rafet ñun tamit ñu rafetlu ko ñëw suñu participation bàyyi suñu yitte tamit. fan nga jógee yow. Sac Mbao lañ jógee. mais comme ni ma koy waxee solidarité bi am ci weeru koor bi te li nga gis ñu koy def ñëpp ay sën la ñuy doon parce que kenn amu ci 40 ans lan mooy seen initiative lan mooy sa xalaat ci loolu. waaw loolu dañuy santaat yàlla ci loolu dañuy santaat yàlla parce que mënoon nañ def suñu xel ci leneen mais donte weeru koor ñëw na ñu bàyyi suñu lépp ñëw tey jii nii lu baax loolu sant yàlla la daal sant yàlla la te nit ku nekk loolu ngay ñaan tey di nekk ci loo xamante ni ngëneel la ku ci gis ko ay taw loolu waaw loolu moo ci ëpp solo jaajëf Allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tardali haqiqatan bika fihi yawmi شبطي في يومي سبتي يومي سبتي لا إله إلا الله في يومي سبتي لا إله إلا الله في يومي سبتي محمد رسول الله في يومي سبتي لا إله إلا الله في يومي سبتي محمد رسول الله في يومي سبتي بامبا في يومي في يومي في يومي سبتي لا إله إلا الله في يومي سبتي محمد رسول الله في يومي سبتي أما في يومي في يومي في يومي سبتي لا إله إلا الله في يومي سبتي لها عبد الله خادم رسول Sara ñu ngi lay ziar. ñu ngi doon ziar bu baax jëwriñ. Malaw comme niñ ko waxee ñu ñëw fii tey yëmbal ndogu yi nga xam ne waa groupe Faber ak Oratio doon lañ ko organisé ñu fekk la fii tey lan mooy teewaayu Malaw Seras. waaw bu ñu sant yàlla julli si yoroon sant suñu ñaari waajur waaw Malaw Seras moom boo gis diggante benn balaa nga yëmbal rek waroo laaj li teewaayam ndax man fii laa fi mooy sama lépp waaw bi mooy presque xaw ma ñetti année ñeenti année yoo xam ne ma koy fekkee mais xëy na bii ndogu sax fii la waroon fekk mais dama ñëw ba si yoon bi oto yi président Dia sama sax moo tax mu demee nii mais nag ñu ñaan yàlla mu gën di yokk di gën a nekk ay décision yoo xam ni waaw dem ba teg ay ñeenti bâche juróomi bâche
waaw ndax booy yi moom bañ jàppee ba léegi gëm naa ne bàyyiwuñ yàlla gën a yokku yàlla gën a kàttanal yàlla gën a dooleel lii ñuy wër nii xam ne ndam rek lañ si wut def lu baax yàlla nañ ko yàlla fulal bu mu doon ay milliards si ñoom si kàttanu yàlla ak yoon. comme ni ñu koy waxee tey ku ñëw ci banlieue bi gis na xale yi bu njëkk seen xelu ci leneen la doon nekk. mais tey seen xel mi ngi nekk ci solidarité jàppoo ba tuddee seen bopp Fobéré. mais sant yàlla rek booy yi moom yàgg nañoo jàppoo seen biir boo leen gisee nii seen biir rek nga xam ne yàgg nañoo jàpp bañ ngay gis nii bañ nekkee booy bu ndaw lañ commencé ànd waaw yàgg nañ yaatale seen biir de boo daa nga wax xam dëgg nit jóge fële si àll bi ñëw dugg seen biir si nga xam ne ñoom benn booloo lañ benn bopp lañu boo laal kee da ngay laal kee waaw de loolu mooy cant dinañ ñaanal nag lii ñu téye nii yàlla na gën a yokku bañ gën ko téye mu nekk ay milliards dem ba si rey ay nag yi nag ay giléem ñëw di ko feete fii te yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla defal si kàttan yàlla. dégg nga gars yi ne la Papa Malo borom yoon Malo ak lamb ji da nga bàyyi lamb wala yaa ngi ci entraînement. non bàyyi gars yi loolu la ñu yaakaar mais maa ngi si xëy na nag boobu ba léegi maa ngi nekk sama préparation mu bëreeg mu jaw ba léegi bëreewu ma mais xëy na boo yi doon laaj sax laajatuñu xaw ma lu tax mais maa ngi toog nag boobu ba léegi sama ruxu di entraîné yàlla baax na di xaar nag ñi am na lu ma leen deseel ndax daa amay bor yoo xam ne dama ko deseel dama leen koy fay si kàttanu yàlla. ñaari yaar bi nga lay laaj. ñaari yaar non yaari yaar sama doom la yaari yaar ñoo yar kooku maa la yar non yaari yaar laa mais sa doomu nday moom ci lu nekk Ama Baldé. ah mooy ak cant rek waaw di préparer rek waaw comme ni ñoom paree rek waaw. mais tey comme li ñuy wax ne signature contrat Ama Baldé Modou Lo tey yéen ñi ànd ak Ama yéen a ko yàq parce que loolu coow li bëri na trop tey lan la maa du toll ci occasion bi. ah gars yi koy wax rek léegi rek ñun 19 heures 20 heures lañu convoqué 19 heures dégg moo ñu fekk biir CNG ku yàq laamu du dugg biir Sen TV ñoo ngi si biir Sen TV ñu fa lañ nekk ku ñëwul kay la ñuy wax waaye ñëw nañu ñoo ngi si biir ko boo ci ñoo yàq laamu ji loolu lu ñu intéressé Modou moom tey suba ginnaaw suba rek dañuy bëre rek la ñu war a def dañuy bëre ñaan yàlla may ñu dem si moom mu jeex tàkk ñu wëru leen Amadou pour Modou kese des na leneen si kanam. mais am na ñuy wax ne da ngeen naagu nekk ngeen roi des arènes te bëreegu leen ak Modou. ay gars yi waxu sànneeku la rek mbër moom buy bëreeg mbër bu naagu lan lay def di moom bu muy bëreeg mbër daan naagu kon suñu bëreeg moom naagu lan la ñuy def booy moom kenn ku muy bëreel de lu naagu ndax jàpp na ne li nekk si moom fu mu ko exploité dem lu mu bëgg loolu moo si am solo waaw leneen amu si. waaw loolu la wax sax dégg naa ñu ma wax moog jën gars yi woo nañ ma dem ma ne leen ah loolu su ma xamee moom a gën a sama diggante ak sos moom bu rafetee wuli dëgg moo doon anta. ku la jox sos nga lekk. luy loolu xaatuma loolu sax ay lekk ak ñàkkoo lekk maag booy boole woon booy boole xëy am nu mu demee rek moo ma tardeel nii sax ndax suñu combat moo taxaw lu ma 1 an far combat bi yàqu ma xaw a taxawaale nii mais bu loolu bëri naa ba seeti leneen bu yàgg. mais ba lamb bu dëgëree ba léegi lan moo tax Malo Seras deful comme morom yeneen morom yi bi génn dem Europe. non mooy loolu man moom maa ngi nii rek sant yàlla rek fi ma yàlla teg daal maa ngi ko tegaloo ba créé yàlla dindi leneen loolu rek moo si am solo ngëm-ngëm doomu aadama xam naa ne du ma découragé du ma jàmbu du ma ceenc loolu rek si am solo maa ngi sama fi ma toog da jóge moo fa ndax li si kanam rawati bët nañ xool rek li si kanam moom buñ ko wanee rek dina leer nañ yàlla baax na. mais xiir bi nag da ngeen koy door Modou wala. ah xiir kay waxuma la Modou kenn ku dul Modou sax mën na laa daal waaw. mais Modou nee na da koy damm de. booy nee nañ ko daagaane loolu la ko ma jaaxal aj ko si kaw waaw day gën a tal rek moom mu neex mu naqari xiir bi da koy dal ah amul leen koo xam boo bëree di nga xeex boo bërewul di nga xeex loolu moo si nekk moom mënul bëre lu xeex mënul lu mu def day xeex su bëree dina xeex su bëreewul dina xeex waaw loolu la ko si am solo da xam ne ki ñu yor moom xalaatul amul sax benn tiiraa nga si loolu pour xeex ak Modou wala bëre ak Modou non Modou mooy xalaat loolu waaye Ama xalaatul loolu yàlla na yàlla defal jàmm. mais Modou nee na Ama terewu koo nelaw de. munu war koo teel a nelaw sax bëre la amul bëre rey de ku ñu bëri duñu rendi duñu fees dañ lay bëre daan la nga ñibbi sa kët kon loolu garaaw amul laa tee nelaw da ngay defar gée lay métti rek nga dem suba bu xëyee nekkaa si leneen. kon daal leen defar bi jox ngeen ko Modou ba pare. ah moom yàlla moo xam luy xew suba mais li ñuy ñaan yàlla ak li ñu gëm mooy ndam day ñu ngi koy ñaan suñu borom te gëm naa ne yàlla dañu ko rek li ñu topp nii bu ñu ko bàyyiwul yàlla dañu ko jox lu koy maye yëpp ñëw si muy entraînement jom fula ñu ngi koy def leen li si yëpp garaawul yàlla baax na. jaajëf comme ni ñu koy waxee tout le temps rek Baba Ndiaye bi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko ci Oratio mu dëkk fii doon doomu Yëmbal di doomu banlieue comme ni mu koy defee année bu nekk ci weeru koor gi ndogu yi nga xamante ni bi daf koy organiser tey nag ginnaaw daaw corona bi moo taxoon amuloon ren nag mu amaat mu dabluwaat bu mu ca mbooy boy ko Oratio ñoo ngi lay ziar di la dalal. waaw tout d'abord maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan site internet bi nga xam ne mooy Grand Théâtre TV ak banlieue production di la nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a teew fii di fekk si sunu programme bi nga xam ne mooy 3e édition ndogu yi nga xam ne ñu ko def fii ci Yëmbal benn barak précisément ñu koy wooyee ndogu festival jàmm ak xéwal dal leen ak jàmm chers internautes yi dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fekk si fii
Horatio lan mooy initiative bi parce que yow ren parce que koor gi naroo woon am mais da ngeen jékki-jékki rek ngeen décidé ne day am ba pare mu mujjee toll nii. waaw gis nga dañ naan bis bi tuut nag borom lay tollal borom bis bi ñoo toll noonu man du ma borom bis bi dama naan samay rakk laa encadré ànd ak ñoom di def bis bi ñu nekk ay xale yu farlu xale yu am jom xale yoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk ñun ak ñoom ñu nekk ay ndaw soxla encadrement soxla ku leen gunge ndax xam nga xale bu nekkee xale nekk ci dëkk dafa am yu bëri yoo xam daf koy manqué daf koy soxla xale yi dañuy soxla di faral di génn dañuy soxla di xam àdduna dañuy soxla di liggéey dañuy soxla di fo di xamante ak ay nit malheureusement nag banlieue étiquette bi ñu leen di tafal souvent mooy étiquette violence étiquette banditisme étiquette drogue te loolu yëpp am na ci loo xam ne xëy na am na fi noonu la amee feneen waaye am na it lu positif li fi am na lu baax li fi am te xale yi am na yu yoon boo xam ne yenn xale yi ñu ngi ci woon tey génn nañ ci ñu ngi ci yoon bu baax parce que xam nañ lu baax bëgg nañ lu baax te xam nañ ne yenn yi yóbbuwu leen fenn moo tax ñu dajaloo ñun suñu biir dajale xale yi ànd ak ñoom def initiative def ndogu yoo xam ne dañ siy invité banlieue bi yëpp invité population bi yëpp ñu ñëw ñu partagé ak ñoom lu ñu am ndax dañoo tuddee seen bopp fobeere mooy xale yi ma àndal ndax dañ ne fobeere boo mësaan dégg moo bi da ngay tiit da nga naan fobeere day buñ fekkee sama ndéeg dañuy jël dafa nekk ba fobeere la wa nga naan njëkk xalaat mais fobeere ndeke maanaam mooy setal fépp foo jaaroon tilimal ko da nga fa war a jaaraat setal ko ma ànd ci ak ñoom di leen gunge nag di leen wax ne fépp foo jaaroon ñu xoole la fa bët bu négatif war nga faa jaaraat ñu xool la bés bu positif loolu moo waral ndog yi ñu woote ko di ci gërëm suñuy xarit nag ak suñuy am di jàmm suñuy partenaire ñëpp dugal na ci seen loxo ba mu am réussite ndog yi dañuy def ay débat la ñuy def à 18h ba heure ndogu ñu joxe ay ndogu buñ joxee ndogu ba 22h ñu def festival bi ndax dañoo bëgg ren moo bëgg nekk lancement festival jàmm ak xéwal ndax dañoo gis ne am na festival yu fi am pour ne pas citer leur nom yoo xam ne pratiquement Sorano lay am wala Grand Théâtre ñu xam rek lañ fay woo ñu ne pourquoi pas ñun banlieue bi comme talent yëpp fi lañ jóge xanaa amoo Grand Théâtre ku fa mën di tëgg waa banlieue ñoo koy feesal artistes yi dañuy jóge Guédiawaye dem tëgg Grand Théâtre artistes yi jóge Pikine dem tëgg Grand Théâtre artistes jóge Yëmbal dem tëgg Grand Théâtre pourquoi pas ñun ñu tëgg suñu dëkk ma ne pourquoi pas ñu installé fi festival boo xam ne day regrouper tous les tarixa Tidiane Khadr Layen Niassène Mouride Baye Fall ñuy sikkar di tagg baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba fajar looloo waral ñu def ko ren fas yéene ko yemale 2h du matin déwén nag bëgg nañ ko délocaliser def ko weeru koor gi bu nekkee 4 dimanche ñu def chaque samedi wala chaque dimanche ñu dem ci benn quartier def ko fa ba yàlla may ñu doole ñu koy def chaque jour ñu dem ci benn quartier def ko fa muy festival jàmm ak xéwal ak ay ndogu. mais dañu gis ne banlieue bi tamit lu ci bëree bëri bu ñuy wax ne artistes yëpp wala ndaanaan yëpp ci banlieue bi lañ dëkk mais dafay mel ne dañuy seetaanante parce que yu bëri yu mel nii boo fa demee en général ñu ci bëri ña fa dëkk rek nga fay fekk mais ñeneen ñi duñ déplacé wu. waaw loolu am na parfois sax ñi fi dëkk sax yenn saa yi mu ngi leen bañ a gis dina am ay benn yoo xam dinañ ñëw mais dina am ñoo xam ne duñu ñëw mais da nga leen di comprendre parfois ñenn ñi duñu am jot parfois ñenn dañuy nekk si ay tournage ak yooyu te xam nga suñu milieu bi vraiment am na suñu morom artistes yu fi ñëw yoo xam ne suñuy ndaanaan lañ déplacé wu nañ ñëw am nañ autorités yu ñëw vraiment ñu bëri ñëw nañ fii ku ci mel ne ay Mansour Sow déplacé wu na Daouda Ndiaye maire Yëmbal déplacé wu na ku mel ne Mass Ndiang futur maire Yëmbal Sud déplacé wu na ak ñeneen ak ñeneen grand Pape Sow ak samay xarit vraiment samay am di jàmm ñoo xam ne nii mën naa ne yëngatuñu sax si wàllu politique wala wàllu média mais dañoo déplacé wu samay nitu bopp yoo xam ne par ay kenn tey ñooñu su ma leen doon lim rek fi lay fanaan damaa lim autorités yi nga xam ne peut-être ñu ngi yëngu si wàllu àdduna mais yow fii xam nga ne fii nit ñi duñ fi xaj bâche bi nit ñi xaj ñu fi te balaa nga koy xam cant yi tàmbali ci kanam tur bu ngeen seene cant yi ngeen xam ne fii nit ñi duñ fi xaj waaw dafa am ñoo xam ne dañoo liggéey ndax samedi la banlieue ñun dimanche kese lañ am on travaille les samedis. comme ni ma koy waxee tout le temps wax nga ko sax sànq see biir wax bu ñu doon wax banlieue rek agression la ñuy gis wala leneen ak leneen mais yéen ñi nga xam ne tey yéen a fi nekk ay nit yoo xam ne siiw ngeen lan ngeen di xeexee loolu ba nga xamante ni tey jeunes yi danañ gëm leneen lu dul agressé wala leneen. waaw lu tax baal ma. dama ne bu ñu doon tudd banlieue rek agressé la ñuy tudd wala leneen yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk tey yàlla may leen tur naka ngeen di xeexee pour jeunes yi xam ne am na leneen lu dul agressé. waaw pour jeunes yi xam ne am na leneen lu dul agressé mooy fexe indi ay solution yi mooy lan waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ñooñ buur parce que dañoo yilif état moo ñu yilif waxtaan ak autorités locales yi ñu fexe aménager ay centre fexe aménager ay espace yoo xam ne ndaw ñi dinañ fa mën di tàggat seen yaram d'abord di fa def culture parce que culture moo nekk au début et à la fin de tout développement xale yi dañu bëgg culture ñenn ñi ñu ngi ci série yi ñenn ñi ñu ngi ci film yi ñenn ñi ñu ngi ci leneen ak leneen ba xale mën nañ leen former ci art plastique former leen ci art décoratif former leen ci danse former leen ci graphe former leen ci slam former leen ci lu bëree bëri ba ci théâtre bi nga xam ne ak humour bi nga xam ne la ñuy def mën nañ leen ci tàggat xale yi bëgg nañoo def mais dañoo gisul jàppale xale nag bu toogee gisul ko jàppale lu mu gëstoo lu mu njëkk a gis rek ci loolu lay fo. est-ce que jotul ñu fi nekk ñoom Horatio ñoom Ndianko ñoom Mbaye Ndiaye ñeneen ak ñeneen ñëpp taxaw tey booloo def benn dank jàppale xale yooyu tamit. waaw man de commencé naa
commencé naa depuis ñi ngi lan 2021 2020 la amul commencé naa depuis 2018 laa commencé man nag tàmbali rek laa mën mais woote naa nag amul kuy taxaw ne Horatio woowu ma woo naa ñëpp mais nag di nga woote am ñu ñëw am ñu ñëwul di nga woote am ñu mën a ñëw am ñu mënul ñëw mais di nga woote am ñu bëgg a ñëw am ñu bëggul ñëw loolu nag mënoo koo ràññee da nga ku la laajte da nga naan ñëwuñu xam naa dañoo jàpp rek rafetal ndax comme ñun ay Sénégal rafetal lañ xam bàyyi ñu rafetal rek mais am na ñoo xam ne nii mën nañoo ñëw mais xëy na dañoo bëggut a ñëw ñooñu da ngay rafetal rek daal di ne dañoo mënta ñëw. su ma la déggee da ngay rafetal mooy li ma la waxoon sànq rek daanaka booy xool banlieue bi gars yi jubóowuñ seen biir dañuy wax nii ci kaw rek. non amuñu problème nag de xulóowuñu xewuñu man dèjà man maa ngi tourné ak série ak ñànku moo ngi daw sunu yëf yow xam nga ne weeru koor yow gën nga maa gis sax ma siy tourné ba ma koy tourné 2012 ak ñoom tonton Aada mooy ma riirandoo parce que weeru koor ni ma gisee gars yi di liggéeyee ak forme bi ñuy demee ak li ñuy fournir ak liñ siy am man jaralu ma ko moo tax ma ne man dama weeru koor damay seetaan mais ren boo xoolee tourné na parce que dañ maa tegal lu ma jaral ma ànd ak ñànku tourné ñu tourné jaay ko chaîne canal bi muy sunu yëf mu fay daw boobu rek nga may gis doo ma gisaat ci beneen koor weeru koor boo ma fayee lu ko jar ma def ko boo ma fayul doo ma gis mais kon amuñu problème ñànku 2009 laa ko commencé jàppale yaali aan ma koy nuyu de passage 2001 la ma yaali ñànku woo na ma grand kaay jàppale ma may ànd ak moom di ko gunge di fekk ay répétition ba tourné ci première série bu mu njëkk a tourné malheureusement ma tourné 2 épisodes ma tourné 2 séquences 3 yàlla def ma def accident damm eggalewu ma film bi 2009 laa la wax ba 2021 kon yàgg naa ak yaali yàgg naa ak ñànku am na lu ma def ci moom yoro maa ko formé yoro bi muy ñëw di jàngi théâtre comme tey ci man li mu sol mën na la ko wax brodé la sol bu weex ñun dafa bëgg def théâtre ànd ak magam kon loolu ñun fekk nañu fi ak yu bëri mais maanaam ñun maanaam man yoruma jikkoy moto quoi moto laay dawal de mais yoruma jikkoy moto xam la mooy jikkoy moto kenn rek nga mën a supporter maanaam sa yoon day gaaw kenn da ngay àndal man jikkoy train laa yor man su ma mënta yeb ba fees du ma dem moo tax sama dox yeex ñu bëri nañu ne sa waay lu muy xaar sa waay talaat bi moom lu tax demul mais dama bëgg a yóbbaale quoi train laa damay duy ba fees doo ko jóg. non Kouthia nee na da ngaa gëm sa bopp quoi. waaw Kouthia maa ngi koy nuyu Kouthia sama gaañ la alxames bi sama copain la waxoon na ma dina ñëw mais dama ko war a weer sax parce que am na lu ma Kouthia maa lay déggee kooku sama waay la barki alxuraanu karim Kouthia moo gën a sikk ci li yàlla sakk Kouthia moo gën a sikk mi ngi nii di ma seetaan moo gën a sikk Kouthia ñëpp la xuloon man rek maa mës a jóge ci moom te xulóowuñu dafa jaaxal ñëpp nag parce que sama waay la man maa dem ba sama heure dem jot ma jóg ne ko grand maa ngi dem da koo bett nag quoi sama dem bëggul woon ma dem quoi mais man maam nee na suur bi nga ko tàggoo dafa mel ne brique lañ ko dóor dafa tiit mais sama grand la ku ma jàppale la ku ma dimbali la am na ñoo xam ne yor naa seen numéro Kouthia moo tax ma am ko am ñoo xam ne jox nañ ma teraanga Kouthia moo tax ma ñu jox ma ko nit ku baax la ku ma jàppale la sama grand la sama waay la quoi. mais initiative bi ngeen def solidarité bi seen poste bopp la wala da ngeen ko doon maa jàll. waaw xam nga booy moom ay Baay Faal lañ këll gi dañ koy yor rek taxaw si télé bi comme ni ko ñëpp defee ndax ñun yoonu murit ñëpp xam nañ ne maanaam oyof moo ko lal oyof moo ko sos Baay Faal wàcce sa bopp même boo amee sax da nga yor këll mais yàlla dogal na ne nit ñi jàppale nañu de partout sama téléphone bi fu nekk la ma nit di wooyee ñii di Orange Money ñii di ñu wari ngeen baawas publicité bi façon transfert d'argent bu nekk nit ñi dañ koy def am ñuy jóge seen kër ñëw ba fii jël enveloppe maire dëkk bi tam Daouda Ndiaye macha allah génn enveloppe fekk ñu tey si suba ak délégation moom ñu ma àndal jox ñu enveloppe samay xaritu bopp ñii di ma jox enveloppe ñii di génne 2000 di ma jox am ñu génne 100 francs ñii jënd mburu ñii indaal ku ne jox na ma sama xarit yëpp ku nekk envoyé na ma xaalis lépp ñu def ko ci bis bi yow bis bi xam nga ñun attanuñ ko ñun ci corona lañ jóge amuñu doole ji mais yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am moo mën yàlla moo téyel bis bi boppam bis bi amul parrain bis bi amul marraine barki yàlla amul ay subvention ay dem ci mairie amul loolu bis bi dañ koy jël tuddee ko yàlla. mais lan mooy sa xalaat balaa ñuy tëj ci li ma koy waxee ne borom xam-xam yi dañuy wax ne loo gis ay ndaw di ko def ñemeel bi ma ñëwee sànq maa ngi koy laaj booy yi mën leen boo xoolee ñiy def initiative bi yëpp kenn amu ci 40 ans. waaw ñu ko def ñëpp ay xale lañ loolu moo gën daal sama xel maanaam sama rakk yi te loo ci xamul nag de ak a bëri ay chrétien waaw Michel miy toog chrétien la Michel la tudd chrétien la te barke Muhammad Rasulullah nit mënu ko ci des na ana ñeneen ñi. booy ñun suñu koñ njaago yi ak jullit ñooy ànd ay jamono fii bu ñu daan julli ji fële bayaalu juma alpulaar booy naafila bi kenn xamul looy naafila njaago yeeg jullit yëpp si naafila gi booy njaago yi jigéen dañuy muur ñëw ci naafila gi di ko ruube mais xoolal ñëpp benn lañ moo waral fii café gi billahi wallahi wa taala booy chrétien yi ñoo fi yendu ñun musulman yi duñ fi yendu de chrétien yi ñoo fi yendu defar café yi defar bisaab yi wallahi ay njaago or lañ ay nit ñu baax nit ñu yiw Maodo
Modou Sénégal yàlla fi jàmm yàgg gis nga dialogue islamo-chrétien non Sénégal du ko jooy ñun loolu dafa nekk si ñun man Kër Ndiago dama fa fanaan ba tàyyi Kër Ndiago dama fa lekkee ba tàyyi jullit laa mos a nekk nag mosuma naan sàngara mosuma lekk yàpp mbaam mais Kër Ndiago dama faa lekkee ceeb bu fa toogee ceebu jën damay lekk buñ teegee ndox mu set damay naan booy cere mbaam rek laa fa dul lekk communion ni may jëlee sama boisson ak sama siw puy mbaam dégg naa saf na de cere mbaam xaw ma lu muy saf mosuma ko lekk ma wuli sama mbokk Ndiago yi ma wuli na mboos ba yës nji dina wax uleef yes a yes di nuyu sama mbokk joolaay di leen wax kasumay képp kata booloo iña omey pepa omey jo finto jo simaŋe jo kontaŋe unom melome ba wacc melome bamban sama mbokk séeréer min ko faxola séeréer maxe simna nun may nuyu nag sama mbokk tukulóor yi di leen wax bandiraɓe seylaaɓe cukuna jabale surtout Seydou Nourou Tall a ngi fee toog ànd ak Pape Fall sama doomu ne borom boiserie yaa nafi ànd ak Seydou Nourou Tall côté Adama Aïssa Elimane Samba Ali Demba Mokhtar ñi ma yow ma ànd ak gon ànd ak sama doomu ndey Sidibé mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw mais li dafa neex li mooy Sénégal de ñun lii defuñu ko pour am buzz defuñu ko pour nit ñi ñëw pour nit ñi ma am si dara quoi xam nañu ko def pour féexal suñu xol rek wane ne banlieue bi jàmm am na fi sama rakk yaa ngi nii nag ñëpp ñëw nañ buur géwél ñoom xaadim ñëpp ñëw nañ doomu Sofi Samb nga xam ne ndaanaan la dégg nga sawaay la ma way xoolal lii dégg nga wala si rakk bi agul bi dayaaro ay waay kaabu ne Seydina Mohamed kaabu ne ay waay Mohamed Rasulillahi kaabu wala saaru war ba sayre kan mara woyanen wa kullum sirum noorun wa asraaro ay waay nunu yonen nunu asraaru فمن في أنه بشر أنا دون أخذ واختار فلا تخشوا ابن عبد الله أيوة ابن عبد الله ابن عبد الله في بدلا إلى الكواكب اقتاس من مارو للمصطفى سيدنا محمد للمصطفى خير خلق الله مرسلة الله وجدنا كل رسول الله خرار كتادينا سعي تلاسم وينن بسل وبسل لمن لا نوم من جار أيواي محمد رسول الله كي موغني تموغني وون تموغني بغي يو أيواي عبد الله موي بايم عبد الله عبد المطالب كجور عبد المطالب عبد المناف كجور عبد المناف حسين كجور لوي خالد فير مالك نادر كنانة خسيمة إلياس ينين واي سيدي حاج مالك نينا بابا ينا مكي إلياس من فوف غنلان إلياس ما مدرين أمراي في مي على مثال ما أدنان ماريو جاي سو أدنان ناي تاكسي مغرجاي أيواي من العالمين جل مكالين جن لواي جابو نبي كوغان ألا أيواي كل فضل ndeysaan fadala fana waaw ni rek lay demee ratio kon bi gaay alo ba yëngal foofu tak Seydina Mohamed léegi lan ngay tëjee yow waaw li ñuy tëjee rek mooy gërëm population yëmbal yëpp gërëm waa benn barak gërëm suñuy xarit suñuy am di jàmm ñi nga xam ne bis bi jàpp nañ ci bu baax a baax ñoo di gërëm parce que boo xewlee gis say xarit ak say mbokk du baax rafet jikko la am na ñoo xam ne boo xewlee dañuy yërnu si xool ba xam ndax bis bi nan la mel am ñoo xam ne duñ ñëw mais seen xol day ñëw nee na am na ñoo xam ne xamuñu benn barak fan la nekk waaw am na ñoo xam ne xamuñu fan la benn barak nekk mais seen xaalis ñëw na mais nag sama rakk yi dama leen di gërëm quoi kii mooy Pama Bouya sama rakk Pama Bouya Diagne kii mooy Michel waxoon naa leen ko léegi Michel Ndiago Serigne Touba Ndiago Serigne Fall daaw ñëwoon nga fi fekk Ndiago Serigne Fallou kii mooy Ndiago Serigne Saliou kii mooy Michel ñoom laay géey ngi nee gën Ndioro Mbassi Pako Diassa ngi nii doomu Ibou Badiane di sama jarbaat di sama rakk Serifa ngi nii Fulaadu la dëkk Fulaadu Pakaaw macha allah mooy muy ku baax laay 50 ngi nii jàpp si bu baax nekk si oto 50 bi
mu tëddi tailleur baa ngi nii Pape Birane ngi nii Pape Birane le grand tailleur nekk en face mooy jàpp na si Papa Ndiaye ngi nii Guèye yeneen gars yi ñu ngi fii xam nga ñu ngi fee si beneen area bi ñoom laay salonneur gars yi ñu ngi fi macha allah ñuy gërëm ñëpp Aliou Sarr ñoom ñëpp waa Fobéré daal ñooñu aw ma seen fay samay rakk lañ di ñaan yàlla at bu ñëw mu gën a rëy waaw may gërëm may pa moom it di ko gërëm bu baax di ko sant di sant nag samay waajur sama papa di ko sant ak sama yaay di sant waajur yëpp di sant sama soppe yi sama xarit yi di sant nag particulièrement sama xarit sama doomu ndey nga xam ne nit ku baax ci man muy nit ku baax di taalibe Serigne Touba bu wér muy borom këru soxna May Mbacke Jamil muy Serigne Mamadou Gueye directeur perception municipale Mamadou Gueye maa ngi koy gërëm di ko sant waaye di gërëm Talla bu Touba com Talla bu Touba com maa ngi koy ziar di nuyu nag ziar nag ki nga xam ne mooy bokkum bu hôtel Cheikh Salim Lagrose waaye di gërëm waa Touba com yëpp waaye di gërëm waa Soumari point com aussi maa ngi di gërëm ñoom Diallo ñoom Khalil xam nga ñëpp de su ma waxee loolu rek lim naa ñëpp nuyu population benn baraak population yëmbal nuyu ñëpp gërëm ñëpp sant yëpp ku ma tuddul nag ma jéggal te xam ne maanaam li duuf si nag bi xaj na ci da cee xajandoowul da ngay dugal tànk ba mu ñor nga rocc dugal ndigg. en tant que chrétien tey nga ñëw bokk ci waa Fobéré di boobu léegi koor gi yaa ngi def café yaa ngi def lépp bu pare yow nga nekk njaago ñu lay dàkkantale njaago Serigne Saliou. non xam nga ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ñoo juddandoo ñoo yarandoo ñoo màggandoo ba ñu nekk xale ba léegi Baba Ndiaye moom suñu grand la quoi moom grand bu baax la moo tax bu defee lii rek ñun dañ ko si ñëw fekk si quoi amul njaago amul musulman ñun ñëpp benn lañ waaw. léegi lan moo waral yow ñu lay wax njaago Serigne Saliou. non gars yi ñoo ma ko tuddee rek sama gars yi ñoom laay gay xam nga rek booy dañ ma sonal quoi ñoo ma koy dàqalantee rek wax ma njaago Serigne Saliou ma ne nag mooy aw yee quoi. xam nga Serigne Saliou. non xam naa ko bu baax xam naa Serigne Saliou bu baax xam naa ko de waaw daa kee maane de. bilaay boo xool Serigne Saliou lan nga ci sentir. non borom jàmm ak jamono la moo yilif ndaw yëpp moom moo leen yilif dem naa ba si daaraam. dem nga ba daara Serigne Saliou. waaw mais loolu yàgg na quoi ay 2009 dem naa foofu ba dem ba gis doomam sëñ Cheikh Saliou dem naa ba gis ko mu ñaanal ma. misal jég sant naa la gërëm naa la. waaw ñu ñoo gën a kontaan nañ seen ñun ñëpp ndax lii ngeen def nii yombul quoi bàyyi sa yite ñëw fay ñu leen dox neexalu ñu leen doxuñu leen dara ngeen bàyyi seen yite ñëw boobu ba léegi tamit dañ leen di sant di leen gërëm rek waaw. ñëwoon nañu fi fekk la fi ñëwaat fi encore fekk la fi ba tey tànk yi mooy la leen yëkkati woon ba léegi ci loolu ngeen nekk. waaw effectivement dañuy feddali li ñu doon def parce que permettez-moi d'abord de nuyu ñëpp di ziar ñëpp parce que bon ki nga xam ne sax tey jii nii peut-être mooy l'initiateur mooy Horatio dafa nekk wóolare ñëpp nekk yëmbal moom di fédéré donc par conséquent su organiser yu mel nii ñun dañuy teew même bu ñu amul temps sax dinañ def ba jéem ko ci xajal pour mën a teew et li muy def tamit dafa important parce que ci ñan la koy defee ci la jeunesse et ñëpp xam nañu la jeunesse c'est la base de développement d'une nation donc quelque part dafa fekk loo xam ne ni maanaam ay ndaw yoo xam ne peut-être du ma ni comme par exemple dañu nekk ci yoon bu bon wax yu demee noonu mais dafa xool ni par exemple dañu nekk ci ay activités yoo xam ne ils sont un peu voilà désorientés mu ni nan laay def ba fédérer leen ju ba pare sensibiliser leen loolu moo ci gën a am solo donc quelque part man li ma fi gis chaque jour mooy le message et loo gis rek ci àdduna constance daf ci baax def nañ ko defati ko te yàlla mu ngi ñuy dimbali chaque année ñun dañuy participer et chaque jour bu ñu ñëwee dañuy gis une amélioration première bi dafa nekkoon benn affaire boo xam ne c'était boum bëri nay pàccaxoo xëcc tiiro mais à un moment donné ngay gën a dem muy gën a am dal di gën a am maturité donc quelque part ça veut dire que li ñuy liggéey mu ngi fay à un moment donné et man li tax ma ciy gën a sawar mooy la jeunesse parce que boo gisee yëmbal dafa nekk benn dëkk boo xam ne souvent dañuy caricaturer ay affaire de mœurs lu bon lu ñaaw alors que pour man loolu amu fi souvent bu ñu tendre micro bi waa yëmbal rek chaque jour daf koy wane dañu am benn jeunesse bu saine nag foo dem nag am na ay brebis galeuses mais dañu am benn jeunesse bu saine benn jeunesse boo xam ne matière grise bi fi am mënul dem beneen dëkk nga gis ko et li may wax je pèse mes mots donc sur ce cette jeunesse là la ñu war a dajale ak yeneen i mag pour poser li nga xam ne mooy le débat intergénérationnel pour jéem a def en sorte que ñu léegi leen li nga xam ne moom la mag ñi bàyyeel parce que dëkk bii ñu nekk muy yëmbal maa ngi koy wax sànq grand soirée ni ko ça date du 17e siècle ça veut dire que dëkk la boo xam ne moo mag dëkk yi nga gis yëpp ça date du maanaam am na 300 ans ñetti téeméeri at donc pour man dëkk bu màgg la ba pare itam nekk benn dëkk lëbu donc fii ñun lan lañ fi xamoon fii ay temps amul woon sax police yar teggin bu problème amee dañuy toog li ñuy tuddee autour de l'arbre à palabre waxtaanee ko càmbar ko ba lépp jar donc lu mel nii la ñuy restaurer waat peut-être nag ci une autre forme quoi beaucoup plus moderne mais li ma gis mooy
ay orientation parce que Horatio ci loolu la nekk souvent sensibiliser ndaw ñi orienter leen ba ñu dem ci lu baax ba ñu bëgg lu baax pour que ñoom tamit ëllëg bu ñu amee ay doom mën leen léguer lu baax quoi donc initiative boole boo xam ne baax na parce que ma ngi fi gis solidarité partage am na fi parce que ndogu la tamit nekk ci weeru koor dimbalante te ñëpp xam nañ ne jullit ak ay mbokkam yonent bi moo ko wax al muslimi akul muslimi et donc li ma fi gis man lu baax la di ñaan yàlla mu gën a améliorer wu mais également di ñaan waa Yeumbeul yëpp quoi ñu ñëw jàpp si quoi c'est pas ay question de dañuy ñëw am xaalis wala yow mais taxawaay bi ak message bi nga xam ne war nañ ko mën a jox ndaw ñi jàppale ndaw ñi parce que tey jii nii actuellement on parle de ay relance wala emploi des jeunes et pour man problème la boo xam c'est un problème national et rawatina si banlieue bi parce que ñëpp xam nañu au Sénégal l'insertion est bloquée au sous-sol et que ça pue la pisse maanaam tey pour nga am liggéey wala pour nga am par exemple une formation c'est tout un problème au Sénégal gars yi ñu ngi fi gagné ak seeni diplôme donc quelque part lan lay indi nit su amul moyen de distraction maanaam amul fu mu demee féexlu ji wala waxtaan wala orienté wu day sadonewul ci li ñuy tuddee drogue wala banditisme loolu mooy waral par exemple tey soo amul moyen de d'épanouissement maanaam amoo liggéey amoo benn dignité économique loo bëgg fajal ko sa bopp li ngay joxe mooy par exemple da ngay am fooy làq mu ngi mel ni nga am problème tux pour bëgg mu jeex mais bu tux mi jeexee problème bi day ñëwaat du coup ndaw ñi bu ñu amul loolu lan la ñuy def dañuy dem babi lan moo fa am carte xaalis rayante parce que amuñu occupation bu ñu amul des espaces des centres de métier wala centre de formation lan la ñuy def taxaw ci tali bi benn grand soirée bu rombee ñu agressé la donc à un moment donné day nekk ay problèmes yoo xam ne chaque jour day ñëwaat léegi nag lu ndaw loolu wala ñaar wala ñett wala benn minute bi ko def ñu caricaturer dëkk bi yëpp ñu noonu la ñu mel alors que meluñu noonu donc juste pour rappeler que ni Yeumbeul dëkk la boo xam ne dëkk bu ñu respecté la dama lay jox benn anecdote rek quoi Seydina Limamou ñëpp xam nañ ko bu yow bu ñu daan julli day laajte est-ce que waa Yeumbeul ñëw nañ donc Yeumbeul dafa nekk benn ville sainte Serigne Saliou sax jënd na fi kër te kër gi turam la ci def te moom moo ko sàkku pour ñu def ko fi boo ñëwee aussi tamit kër sëñ Moustapha Sy Jamil am nañ fi kër ba ci jàngu bi ils sont représentés donc Yeumbeul du dëkk bu ndaw mais c'est que waaye Yeumbeul ci wàllu boppam à un moment donné dañoo xamul li ñu yor xam nga tey jii nii nee naa la Yeumbeul am na ñetti téeméeri at mu meññi Malika meññi Kër Massar benn Géejawaay tey ñu ngi du def li ñuy tuddee départementalisation par exemple wàll bëgg a def zone des Niayes yëpp département mais xam nga lan la ñu wax département de Kër Massar tëb Yeumbeul tëb Malika dem di wax département de Kër Massar xam nga loolu lan moo ko warul y a pas une synergie des énergies maanaam ñàkk booloo ndaw yi Yeumbeul ak mag yi Yeumbeul dañoo war a booloo di waxtaan ci loolu tudd autour de l'essentiel pour que Yeumbeul mën a développer et damay lancer un appel quoi parce que lii coup d'état territorial la tudd defoon nañ ko en 96 diviser Yeumbeul en deux ñu def Yeumbeul nord Yeumbeul sud et mu nekk benn division boo xam ne c'est inégalement réparti da ngay gis koo xam ne day dëkk fenn xamul ni Yeumbeul nord la dëkk wala Yeumbeul sud la dëkk parce que dafa mel ni da ngaa yoroon sa big rek di tracer nu ko neexee déjà découpé nañ ñu benn yoon mais dootuñu nangu ñu ñuy jël di ñu fowee di ñu yóbbuwaat feneen donc cette fois-ci je lance un appel à la jeunesse et à toutes ces forces vives que ça soit politicien nga jàngkat nga comédien nga loo mënti doon ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan pour que Yeumbeul à la place ñu def feneen département mais Yeumbeul rek bu ñu ko boolee ak Malika mën na nekk département donc di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy initier bis bi yàlla leen yàlla defal tawfeex. Horatio nag personnellement man dama am estime ci moom parce que dama ko daan gis nii xamantewuñu si message Facebook la ñu xamante et depuis lors bàyyantewuñu lu muy def il m'appelle ma di lan nga si xalaat nangam du ay ànd xaalis wala du ay àndam defal moo ko dara mais wax rek wax donc orientation boobu dafa am solo je lance aussi tamit un appel à la jeunesse loolu dafa am solo ñun li ñu gën a am suñu force du ay zircon ay or ak yu demee noonu mooy ndaw ñi dafa bëri Yeumbeul boo ñëwoon ci manifestation yi da ngay yaakaar ni Yeumbeul rek moo am ay jeunes léegi loolu tey jii nii Fou Malade da koy faral di wax nee na ñun banlieue nañu transformer nos larmes en sueur maanaam taxaw di toog naan man je suis banlieusard mu nekk benn fatalisme ci yow warul nekkati loolu maanaam loolu dafa war a nekk benn fierté nga transformer ko nga wan ne yow looy représenté mu nekk lu baax doo rusati génn naan dëkkuma Yeumbeul mais li koy wan mooy yow sa jëfiñ sa taxawaay. est-ce que tamit li ma grand soirée yow yaay magu xale yi gis nga xale yi initiative bu rafet bii ñu def tey def ay ndogu solidarité ba pare nee nañ nag yow yaay ci sànni ay kàddu tëj bis bi. bismillahi rahmaani rahim d'abord
wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla di julli ci yonent bi moom mi ñu may ñu fekkee koor gi ba tal liñ fi organisé yëpp di féliciter ñi nga xamante ne ñoo organisé ndogu bi Horatio et compagnie di féliciter jeunes yëmbal yi yëpp aussi di leen wax ne ci organisation yu ndaw yi mooy dem ba nekk organisation bu mag a mag mooy boo jàppee bul bàyyi rek loo ci dégg rek jàppal comme jàppoo lu bon jàppal bu baax loolu lañ ko ciy wax di féliciter jeunes yëmbal Nord yëpp nag sans exception et sans classe d'âge c'est ça. macha allah comme ni ma ko waxee woon sànq bu ñu daan tudd yëmbal wala Malika wala Kër Massar xel yëpp ci agression wala banditisme lay dem tey xale yi nekk benn booloo di def lu baax li voilà xam nga c'est péjoratif nit ñi di askanale mbon ci benn quartier wala ci benn askan parce que mbon amul fu mu dëkk fu nekk mën na fa juddoo parce que mbon yu gën a mag ñi fi jiite ñoo ko def mooy dañoo lekk li askan wi waroon a teddee li askan wi waroon a tekkee bàyyi leen ci promiscuité bàyyi leen ci ñàkk ci ndóol ba ñoom xamatuñu fu ñuy orienté wu ñu doon ay ñenn ñi nga xamante ne dañoo am esprit bu xaw a faible ñoom ñu dem ci agression ak ci yeneen yu demee noonu mais ñooñu ñëpp incha allahu rabbi ci organisation yi mel nii lañ leen di récupérer waat dugal leen ci société bi ñu xam ne ñun ëpp ñu leen ci valeur peut-être dañ leen ëpp sens ñu gindi ñu rek loolu rek la quoi incha allahu rabbi te ci yoon boobu la ñu nekk moom la ñuy organiser nii ak ñoom Horatio Mass Samarak ak ñi nga xamante ne c'est les forces vives de Yeumbeul ñi nga xamante ne Yeumbeul soxlawul xaalis li Mass wax loolu la lu Yeumbeul li mu soxla mooy éveil ak ñi nga xamante ne c'est de bons dirigeants ñoo xamante ne dinañu régler benn cadre boo xamante ne cadre la boo xamante ne cadre d'épanouissement et d'évolution la nit ñi di mën a sottante xalaat cadre de concertation bu dëgër boo xamante ne mag ñi dañ koy encadrer xale topp ci ainsi de suite ñun ñëpp ñu nekk ci c'est ça quoi di féliciter nag ñi nga xamante ne ku ci nekk da nga représenter nekk leader ci art bi ngay def comme ñi nga xamante ne c'est des lutteurs ñi nekk des comédiens ñoom ñëpp dañ leen di féliciter di leen wax ne seen représentativité Yeumbeul lay def promotion am donc ñun duñ leen bàyyi ginnaaw dañ ciy jàpp c'est ça. macha allah. beneen bi am na lu ma ciy dolli Yeumbeul dama bëgg jeunes yi décomplexé wu xam ne y a pas de sous-métier il faut qu'il se décomplexe affaire bi du am naa diplôme wala ñàkk naa diplôme fii am jom la ak ñàkk jom la bu nekkoon diplôme rek kay doxal Sénégal konoon Sénégal kon Horatio kenn du ko xam peut-être mais te Sénégal kon ñun ñëpp ci lalu or la ñuy tëdd parce que ñun ñoo fi ëpp jàngkat ci Afrique de l'Ouest mais ñun dañuy bàkkoo jàng te bàkkoowuñu njub te jàng boo jàngee pare xel mi mu la war a jox pour nga jub ñun dañ koy rocc ku falu dañ naan la walal sa moomeel sàccal nguur dafa gàtt nangam ak nangam moo tax bu ñuy réorganiser wu dañu war a xool nit ñi aussi seeni jikko teg leen parce que kuy jiite da nga war a fekk nga am xel mu sell ak volonté di wax jeunes yi bu ñu ku ci amul diplôme da nga jàngi métier métier c'est un diplôme boo demee Europe ñi am métier ñoo gën a fayeeku xaalis que ñi nga xamante dañu am diplôme léegi nag jeunes yi bu ñu xeeb te lépp lu ñu am nañ ko xool nan lañ koy organiser ndax mu jëm kanam wasalaam loolu laa doon nuyu di wax nag encore une fois de plus di gërëm assistance bi yëpp di leen wax ne ñoo ngi nii daal Yeumbeul en miniature ñëpp a ngi fi voilà di woo ñëpp nag tout ñi nga xamante ne les forces vives ñu dajaloo autour de l'essentiel mooy développer Yeumbeul bañ ko nasaxal c'est ça merci beaucoup merci beaucoup. kon ñu tëj ak laay 50 laay dégg naa yéen waa Fobéré yéen a Fobéré Yeumbeul ba mu set aja laay yan kàddu ngay tëjee. yan kàddu laay tëjee di nuyu di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu di nuyu ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seeraan di ñu diglu ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di kontaan ci bu baax li fi jot a am di kontaan ci grand Baba Ndiaye kontaan ci waa groupe Fobéré nag buñ ko waxee
yéen war ngeen a xam luy fibeere mooy lépp loo xamante ne lu salte la wala lu tilim la ñu jël ko nettoyé ko ba mu set xool lu baax lu ñu jëmale kanam ñu nekk ca loolu moo waral ñu dugal fibeere bi di leen santaat bu baax ndax affaire bi mujjoon na métti si ginnaaw dañu doon def bu ñu xëyee dañuy war a teg café mbana café ñaari mbana yenn saa affaire yi day métti suñ côté man safooru 50 la moo tax mu demee noonu dama xëyee damay cotiser sama gars yi ñoom it cotiser ñu joog a jël këll bi taxaw si tali bi di laaj sunu yaay booy clients yi ak safoor yi ñu ñuy jox seen i 100 francs seen i juróom seen i fukki dërëm ñuy boole lépp di ko def te yàlla tax pour rek ñun ñëpp ñu am si yàlla noonu daal la demee di kontaan bu baax si grand Orange Baba Ndiaye wax dëgg yàlla moom bu ñëpp defoon ne moom rek wax dëgg yàlla jaamu ji day tolloo fépp ndax moom nee na tane la mais man loolu dama ko woon nangul ndax ba mu nekkee yëmbal ba léegi chaque jour ñun bu ñu fekkee fu ñu mën a toog bu ñuy xelal dañuy wax lu ñuy jëmale kanam mais pourtant bu ko neexoon bu ñu rombee ajuñu mu demee neneen ndax am na feneen foo xamante ne am na distance mais nag loolu noonu yàlla na ko si yàlla dimbale defal ñu ko ñun ñëpp jàmm ji ñun ñëpp ñu am jàmm ji tolloo man daal noonu laa ko gisee waaw. nan ngay tëjee en tout cas man damay seede ci moom benn seede boo xam ne bariwul sax lu ma koy def si nit mais Horatio ba nga xamante ne man ak moom yàgg na mais tey dafay ñun li ñuy def moom day toog seetaan ko ba pare nañu lii baax ne lii baaxul te loolu dafa jafe ci ñi mel ne moom man loolu dama koy wax tout le temps dafa jafe ci ñu mel ne moom kon loolu moom mi ngi ci moom c'est que nag day booy bu lakkale rek booy bu xaw a kii mais loolu yëpp a ngi ci moom. non moom moo amul problème suñu grand frère lu mu def a gën lu mu deful ñun daal kontaan nañ si moom bu baax di woo ñëpp ñoo xamante ne si ne di ci jiital waa yëmbal mais nag mbir mi nekkul na mbiru yëmbal ñëpp kese la képp kuy def te yàlla tax boo amee loo ci dimbalee loo ñu ci dimbalee te yàlla tax nga ñu si dimbale te ñoom ñu ciy dugal seen xaalis ñu ciy boole yéene te xool lu rafet lu naayesul ñu koy bàyyi noonu waaw ne ñun ñëpp lu rafet nag am naa xëy am nga xëy keneen am na xëy te buñ pourtant yenn saa yi buñ liggéey dañuy ñëw fii bu dee dañoo liggéey dañuy droit fi oto yëkkati benn 3000 wala 2000 francs jox gars yi continuer suñu liggéey buñ xëyee jeenu këll bi man ma doon yooy jël këll bi taxaw fii di arrêté tata yeeg super yi gauche droite ñu may jox seen xaalis ñooñu mënu ma leen a ñàkk bañ a gërëm su mel ne savoir 50 yi savoir 52 75 super yi taxi yi lépp ñëpp daal yàlla leen yàlla fay defal ñu jàmm man daal dina nii kontaan naa bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu jàmm affaire bi gën a neex ci kanam incha allah dañuy kontaan. léegi nag dama xam naa ngeen baal ma li ma siy dolli bëriwul sax comme li may wax rek fii potentiel bu rëy moo fi nekk groupe Fobéré bi sax dafa am na chanteur am na xale boo xam ne macha allah yàlla daf ko may si way bu bëgg ko lool nekk ci nag yàggu ci lool trop mais yàlla daf ko ci may talent mu neex am voix bu doy waar voix bi nag boo ko déggee dina am waykat bu mag bu mu leen jox mbalax lay def. ay sa biige Kumba Faal mi ñu boole faraxati ca jaar neem Mami Serigne Cheikh Ngunda Fall baayu Cheikh Abdou Sakor Fall isa jeey Fati Penday la sukabe ngoone jeey damel fu njuugu damel de calaw damel Samba Yaaya Fall Serigne Touba yow xayril xadime Moodu Mbàkke moom daareer ñun mooy suñu wasiila Mami Serigne Galas Kaltomo Mami Galas Aminaay Alaaji Fallu Mbàkke mooy seen maam Alaaji Fallu mooy seen maamo Galas Kaltoom Alaaji Baara mooy baaye meey Alaaji Fallu Mbàkke xol bu wow bu la tuddee tooy xol bu bërëli bi looy jatu tooy way julale mooy way julale moo di Serigne Cheikh Alaay Mbàkke Balaay asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba waaw maa ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital nuyoo bi ci grand Baba Ndiaye nag muy grand bu baax bëgg jeunesse bi torop chaque jour di def lu ne ngir waa Yëmbal bëgg goxam café gi nii 3e édition ngi nii ba ñuy soog a commencé ba fi ñu jëm nii moo ñu dar di ñu dooleel di ñu jàppale parce que bari na grand yi nekk ci koñ bi
mais chaque jour moom xoolul loolu mi ngi dégg lu ne ndax ñun di daj lu ne ndax ñun mais teewul dafa jàpp teewoo bàyyi barki Seydina Muhammad ñu koy ñaanal nag lii mu xool ci ñun nii muy ba dëmbal ko ci ñun bëgg ko ci ñun yàlla suñu borom matale lépp ci daraje Seydina Muhammad kontaan nan suñu xoolal tooy nag moo tax mënuñu mooy loolu noonu mais bëgg nañ bu baax a baax grand Pape Birane. jërëjëf borom Touba. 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 jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf rek maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf rek maam Cheikh. festival jàmm ak xéwal ca kaw ca kanam. festival jàmm ak xéwal ca kaw ca kanam. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba